moo tax ma ñëw ci sa bunt fa in taruddani fa maa liya siwaak ci biir ñaan dafa am leen lu ñu tuddee munaajaat mooy déeyaaleeg suñu borom waxanteeg moom jàmbat ko sa bopp loolu mooy bànneexub nit yàlla yi munaajaat yooyu sëriñ bi mën na ci la dëkkoon léeg-léeg ak guddi daana ko ci jeexal sëñ Mor Xari Sill wax na ne séen na sëriñ bi mu julli gee sol lu weex tàll toog tàllal ay loxoom di déeyaaleeg boromam ba fajar bañ noddu fajar déeyaale yooyu déeyaale yu yéemu la am na xasida yoo xam ne ca la ko def dinaa koy misaal lu bari ci matlabul maqaril asna nga xam daa tudd turi yàlla yépp ba noppi nag tàmbali nag di wax waxi ubudiyya ju kawe yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxarisu du iltifaati wa innani socluuku du lxaajaati ana alladi ma ziltu daa isyaani wa gaflatin fi kulli ma axyaani ana alladi afsada sacyiya alriya walujbu wa sumcatu tuula dëhriya noonu la ko toppe di wax ju yéemu joo xam ni li muy wax sorente naag moom aw xaalam ak meloom waaye waxinu ubudiya la mooy bañ a am dara fi kanam sunu borom tabaraka wa taala moo tax ci déeyaaleeg sunu borom ci la dëkkoon munaajaat ci la dëkkoon wax na ne naajaytuhu wax na ba tey ne naajaytu rabbi xalili wal xabib léeg-léeg mu ne naajaytuhu tanaajiyal xabibi déeyaaleeg cofeel laay déeyaaleeg moom waaye sunu borom it mujj di déeyaaleeg moom it naajaytani tanaajiya taqribi déeyaaleeg gën koo jegañal di ko gën a jegañal boppam loolu it mënoon nañ ci wax lu bari waaye ñu jàll ci lu mel ne tey misaal ko ubudiyya ma des na ko misaal ci tuub di gëm ak tuub ak dellu ci suñu borom ak istighfar jéggalu suñu borom loolu moom da ngay gis ne sëriñ bi boo dee yërmi dem da nga jàpp ne sax léppam istighfar la tubtu ilayka al aana faghfir dhanbi bihi wa fi daarini kun li rabbi day jekk-jekk rek ci biir wax ji mu ne maa ngi tuubaat di jéggalu suñu borom tabaraka wa taala léeg-léeg mu ne suñu borom tey jii daal dama bëgg nga def ma mel ne bis ba nga xam ne ca laa ganee ci set ci bàkkaar min kulli ma qaddamtu qabla al aami faltamhu anni jublata al aathaami hatta akuna ka sabiyin wulida fi lxiini wakfini dawaaman al ida def ne xasiiday jéggalu yoo xam ni jéggalu melut mënta melati ni moom lu mel ne xasiid ak tuxfatul awwaah bi nga xam ne da cee taxmiis xasiid ak Cheikh Abou Madian al Gawsaga nga xam ne wax yu yéemu ci jéggule yoo xam ne kenn ku ne ci noonu ñi boo ko doon jéemal sa bopp mënoo ko am moom mënoo ko wax moom sa digg ak sa borom jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa qalbi gayru muntabihi fa qultu mustaghfiran rabban aluudu bihi astaghfirullaha munjil mustajiri bihi ida alamma bihi durru min al alami kaadat tarinu ala qalbi dunubu wa an xawfin wa nuuri lhuda aaqathu kulla zaman فقلت طالب غفران الغفور إذن أستغفر الله غفار الذنوب لمن بالانكسار أتى والذل والندم عيبي جلي فلا يخفى على العقلاء لكن ربي ستار العيوب فلا أزال طالب ستر قائلا وجلا أستغفر الله ستار العيوب على أهل العيوب ومنجيهم من النقب نطقي فضول وقلب النور لم يذق وديدني غير ممدوح فيا حمقي aqulu mustaghfiran fi noonu la ko toppee wax ju yéemu ci jégglu suñu borom joo xam ni jégglu moom mënta melati noonu léeg-léeg sax nag mu def lu yéeme mooy jégglu gi muy jégglu suñu borom mu ciy jéggluwaat ay qantu bi dhafari bil ijaaba summa lahu atuubu bil inaaba xatta lahu atuubu min mataabi wa min xawaatiri wa min sawaabi aataytuhu jalla wa azza zahiri wa batini wa tubtu min xawaatiri xatta ilayhi tubtu mimma fi sigar janaytuhu la siyama ma fi lkibar nga xam ne maa ngi jéggulu ci jéggulu yi ma doon jégguluwaat ndax jàpp na ne jéggulu googu matul xëy na xajam na am nay sikk mu ci jégguluwaat suñu borom ci biir jéggulu googee xam nga loolu
at tawbatu min at tawba mooy jëmm joo xam ni dafa gaaw ci dellu ci suñu borom. wax nañ ne sax njaareem bu ma saa toog di siyaar léeg-léeg mu génn waxtu génn moom amu koon waxtu noonu la mën na koo génn waaye bu génnee diir su néew mu ne ma delluwaat ci suñu borom bala ngeen a dox sama digg ak sama borom. am na ca tukki ba moom ci moo nett lil boobam ne sëñ mat Lamin Jóob Dagana indi na ko ci Irwaa Nadim benn tubaab bu ko mas a dig potub laj koloñ dig ko keneen jox ko kooku nag ñoom ñaar ñu cay xuloo nee na waa ji di ko wax la nga ma digoon ñu nekk ca ñoom ñaar di jàppante te liñ ko doon wax nag ci wolof lañ ko doon wax nee na sama xel dem ci ne suñu borom rek moo mat a sukkandiku sa mbir boo ko ajee ci keneen ku ma yàlla ci tumuranke nga jëm ci maanaa yooyu nag ci la defee nag xasida goo xam ni moom moo tàmbalee ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju rujuci aajilan xayra mun'ami shakawtu lahu ajzi fa aska wa kaana lii bi ma faaqa danni nga xam day wax ne man suñu borom rek laay toroxlul moo xam sama ñàkk moom rek laa aajowoo moom rek laa yittewoo moom rek laay jàmbat itam kon ubudiya lu feeñ la ci biir léppi sëriñ bi léeg-léeg sax mu wax dullul ubudiya loo xam ne ci moom lañ koy déggee dulliya lil fardi alladi lam yalidi wa laysa mawludan maanaam ubudiya dafa am torox taangel xam nga ki nga bëgg dëgg-dëgg toroxlul ko loolu mbégteem xol la ci yow di ma koy misaale murid yi nga xam ne Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg tey boo amoon tawféexi sëñ bi yow di la liggéeyloo liggéey ba lu metti metti doo ko yëg yow coono bi ndax mbégteem woyoflu ak toroxlul ki nga xam ne moom ngay liggéeyal te mooy ki sab soppe bi nga xam ne si te maanaam sa bëgg gépp génn ko moo tax moom mu daa wax ne dulliya lil fardi alladi lam yalidi dullul ubudiya nekkoon koo xam ne léppam da koo wéeroon suñu borom ci suñu borom tawakkul anta wakili fa alayka attakil wéer léppam ci suñu borom wakiirlu ci suñu borom bàyyee ko boppam doyloo ko daa wax ne suñu borom man dama laa bàyyee sama mbir yépp nga ci soppandiku nu mu la neexee laa shakka anna kullama adxaltani fiihi fa xayru liya yaadal minani wa kullama axrajtani minhu fa daaka alaya durrun qad tawajjaha hunaak yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manaata faridan wa sabru boo ma joxee ma sant la boo ma xañee itam ma gërëm te xam ne loolu daa gën ci man féetale tafwid itam mu defoon ko tafwid lahu ufawidu amri haahuna wa gadan mooy ci suñ borom tabaraka wa taala doyloo ko yem ci moom jàppe woon ko tataam idni jaaltuka fi daarin yaa thiqati xisnan xasinan nga xam ne tata loolu yi danaa wax ne danaa ñaan suñu borom dugal ko ci biir tataam mooy bërëbu kaaraangeem bi nga xam ne génnul jëmmam ja léeg-léeg mu ne daxaltu fi daarayni fii saadi samat muxtajiban bi xifdi rabbi al ahad mësta jàmbat lenn jëm ci mbindeef bu ñëwee ci ubudatu ci tënk dañuy gis ne gërëmloo suñu borom moo doon léppam dana wax sax man dama mënta jeng jëm ci leneen loo xam ni du gërëmloo suñu borom lastu amilu li siwa ma yurdi rabba samawati wa rabba al ardi adxaltu nafsi fii ma anta radiya yitteem jëpp moo doon gërëmloo suñu borom ak luy maye ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala saa yu jafe-jafe amee itam day delluwaat ci gërëm suñu borom ci mbir moomee mën nañ ko misaal ci jàkkaam ja woon ca tukki ba tem nettalil ko boobam mu nekk ci Irwaawu Nadim wax ne dafa samp ñeenti bant ci buntu néegu camp bi ñu nekkoon tubaab bi ñëw dindi ko ne ko fii jàkk amu fi bul yàq soldaar si ku ñuy wax yelli say ñëw di xuloog moom tëkkusaan ba timis ñu koy jàppante yelli ne ko bàyyi ko ndax fii buntu néegam la jotiwut ak yéen dara kenn ne ko fii jàkk waru fi am ñuy xuloo sëñ bi nee na fa ñuy waxante man ci laa tàmbali xasiid ak rabbana axrijna min
hadihi alqaryati alzalimi ahluha tàmbalee ci raditu an almawla taala alladi rabba fuaadi wa aghnani wa akrim bihi rabba nga xam dafa gërëm suñu borom tabaraka wa taala muy koo xam ni dafa mas a dëgmal suñu borom da ngeen di gis ci mbindam ba tey wajjahtu wajhi loolu moom mooy mbindam wajjahtu wajhiya lahu wal qalbu munkasirun abdan lahu fi igtirabi summa fi daari wajjahtu wajhi jahilan faqira lillahi abdan xaadiman xaqira gisal waxi ubóodiye yooyu nga xam dafa ne sama xar kanam ak sama jubluwaay dama koo dëgmal suñu borom moom amul feneen fu may jëmati ilayka aqbaltu bilantihaay dama la dëgmal gu amutub yamu te fa su ma yéenee jeng jëm ci leneen wala keneen ku may yow ndax yaakaar keneen ku may yàlla nee na loolu yaakaar ju yàqi ko lay jur daa rajaun li siwaaka wujjiha yaa xayra man rajaahu man tawajjaha moo tax da wax ne geestu sax duma ko def ab doxam daa jëm ci suñu borom wax na ne man fenn rek laa jëm asiiru ila dil barri wal bahri aabidan wa lastu ila fujjaari awdu asiiru masiiri ila alwahaabi jalla jalaaluhu wa maali ila gayri alkarimi masiiru dox bu jëmul ci yàlla man mësuma ko am sama dox bépp ci suñu borom la jëm waaye dox nag bu yéemu la doon dox nag ndax dox boo xam ni génnul suñu borom mooy li wax ne fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka dox boo xam ne moom génnul suñu borom ci genn anam ci suñu borom la bàyyi ko ca lay delluwaat ci moom la sukkandiku ribtu bihi fiika ilayka minka abdan xadiman wa raditu anka waaw yónente bi sax moom dafa wax ne suñu borom moo ko tegtal yónente bi waaye neen yónente bi itam womat bi nga koy womat yépp génnul suñu borom wa qaadani ilayka ya rabbi bika wa quttani bika lahoo bi xobbika moo tax dafa daa wax ne gàddaay naa lépp ngir jëmmi suñu borom gàddaay naa lépp lu dëpp wut a ngërëmam waaw sëriñ bi mooy koo xam ni léppam yàllaa ko moom day wax ne kulliyati jaaltuha lillahi wadiatan léppam yàllaa ko moom léeg-léeg ñu gis sax muy lim cëri boppam yi ak jëmmi boppam ji ak ruuxuk boppam gi yépp di ko jox suñu borom tabaraka wa taala jismi wa jumlatu ma li ixtartahum abadan wadiatun wax na ba tey ne laka umuri abadan ufawidu ataytuhu kulliyati bila nisa maanaam léppam da ko doon jox suñu borom aslamtu moom gis nañ ko ba day ci mi dem aslamtu kulli li rabbin la sharika lahu fi mulkihi aslamtu kulli li rabbin la shabiha lahu nga xam mooy jébbal naa sama lépp suñu borom tabaraka wa taala laka iltifaati wa iqbaali bila malalin bu may geesu sax day jëm ci suñu borom geesu bi tabaraka wa taala dund gi itam di wax ne moom laa ko jox moo ko moom lillahi dil arshi al azimi umri wa innahu bi bushari muammiri ruuxam itam noonu lillahi rabbil alamina ruuxi wa jasadi wa jaada bi tasrixi xol bi noonu jëmmam làmmiñam lisaaniya wal awsaalu abdan lahu bikum lisaani wa aqlaami wa qalbi wa jussati li mugnin karimin léppam rek da ko daal lim benn par benn di ko jox suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne moom da nga gis ne amul lenn loo xam ne mën nga dem moo ko moom lépp suñu borom moo ko moom ci moom ay xalaatam ay yëg-yëgam ay pas-pasam ay yéeneem lahu dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani lahu ulumi wa lahu amali kadaka aadaabi lahu amali ay yéeneem ay jëfam ay xam-xamam ba ci xalima yeeg daa yi muy binde yépp da koo joxoon suñu borom tabaraka wa taala farata yeeg naafile yépp it nee na moom laa ko jox liman huwa al muridu ni'mal aalimu fardi wa nafli sama ñàkk sax day wax ne moom rek laa ko jëmalee moom rek laa aajowoo jëm ci moom amul keneen ku may aajowoo jëm ci yow ay génnam ak demam yooyu yëpp dañuy gis mu bari ci biir xasida yi li rabbi xuruji ma duxuli bi manzili lahu dahabi wa bihi rujuci lahu tadarruci lahu xushuci
sëriñ bu mag bi mooy koo xam ni mësta sàkku ci mbindeef lenn diirub muy nekk ci kaw suuf. keroog bi muy dem ca géej ga ba tollu Ndar te kilifay njàmbur yi daje bëggoon a dox tànki jàmm di gëm ak tubaab yi da leen wax ne sëñ mat la bi neen da leen wax ne xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arafu bii minkum wa alamu bi ma huwa al aslahu lii fantahu dox yi ngeen dox tànki jàmm yi teg leen ko fi suuf ndax man kat sama boroom xam na li ma nekkee te moo ma gën a yërëm ci yéen bu leen jéem a dugg ci dox sama digg ak moom. waaw Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne dëkkam yépp suñu boroom a ko moom. amul dëkk boo xam ni dañ koy laaf jëm ci keneen déedéet dëkk boo xam ne dañ ko koy askan moom déedéet daarul xuddoos ngay dégg mooy kër suñu borom mu sell mi daarul alimul xabiir daarul mu'ti daarul mannaan daarul rahmaan daarul karim daarul qadim yooyu mooy ay turam mooy turi dëkkam. sëñ Isaa mu baax mi yeggul dara danoo génn ànd ca gànnaar nuy def dëkk yi ñuy romb turi dëkk yi wuute lool ak dëkk yañ bàyyi ca Tuubaa fan jóge léeg-léeg ñu romb dëkk ma ne ko sëñ Isaa fii mu doon mu ne ma tig matin léeg-léeg mu ne fii mooy tikkant léeg-léeg mu ne fii mooy Nouakchott léeg-léeg ñu dem ci bërëb boo xam ne ñu fekk sax kilifa gu baax mu ne ma fii mooy Maata Mawlaana léeg-léeg mu ne fii mooy buuti limite xam nga dëkk yooyu wuute nag Daaru Salaam ak Tuubaa foofee ñu jógee yàlla dogal bi ñu jógee itam diir bu néew ma génnoon fi dem fi ñuy wax jiwaalo bi may dëkk it ma seetantal bi may dëpp ma seetantal dëkk yi ñu ne ma da ngay jaar fi ñuy wax njengeen ngéeñeen boog boo fa jógee nga jaar fi ñuy wax caajaay boo fa jógee nga jaar dëkk bu ñuy wax Taataguine boo fa jógee nga jaar Kër Martin ba ni nga àggee Fatick ak Ndofane ak njaareem xam nga sëñ bi moom moomu ko dañ ko fa yóbbu waaye bërëb ba mu fa amoon al buqaatul mubaaraka la ko tudde woon ba nañ rombee nag Mbàkke Bawal nga xam ne moom ña ko meññ di Mbàkke ya ñoo ko sancoon donte fale gane adduna waaye moom sancu ko Mbàkke yi seen dëkk dañ ko daa askan seen bopp Mbàkke Saañanka Mbàkke Bawal Mbàkke Kajoor Mbàkke Xewar Mbàkke Dimbu bi ñu rombee Mbàkke nag ñu romb nag dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam nes tuut ñu romb dëkk bu ñuy wax Daarul Mannaan nes tuut ñu romb dëkk bu ñuy wax Daarul Alimul Xabiir nes tuut ñu romb Daarul Quddus nes tuut ñu rombaat dëkk bu ñuy wax Daarul Karim Daarul Qadim ak yooyu nga xam ne moo ko sanc loon yépp nekk ca wet ga nes tuut ñu romb Daarul Rahmaan ba àgg Daarul Mu'ti nag xam nga ne dëkk yooyu sëñ bi wuute na ak dëkk yi daaru nga xam ne kër yëpp yàllaa ko moom moo tax Sëñ Tuubaa léppam suñu borom a ko moom daawut ndong ku jàpp ne kenn moom na lenn ku ma yàlla lahul baraaya lahu afaaluhum wa lahu jallal wujudu alladi qad zaanahu alqidamu lahu samawatu wal arduna wa ma baynahuma lahu taala al arshu wal kursiyu wa samsu wal qamaru wa durriyu mooy koo xam dafa defoon li ñuy wax tarku tadbir mel na ne maa ngi guddal dama xamul fu waxtu yu toll tarku tadbir mooy amutoon lu muy tànnal boppam ak lu muy lijjantil boppam ab lijjanteem bépp da ko bàyyi woon ak suñu borom maanaam pexe dara wax ne man du ma ko jéem a am nabastu xawli wa nabastu quwati bika fa biya basir sarian ixwati baritu min xawli wa min quwatiya damaa set wecc ci jéem a am ay pexe ki lijjantil saa bopp lijjantil xel loolu du ma ko def mukk wa huwa taala quwati wa xawli suñu borom mooy samay pexe mooy sama kattan xarajtu min tadbiri nafsiya liya lijjantil sama bopp lijjantil xel loolu moom du ma ko def mukk dama ko jaayante faaraqtu ya rabbi tadbiri bi kawnika lii waaw moo tax danaa ñaan suñu borom ne ko nang ma lijjantil nag sama mbir wa kullu ma aradtu aw liya urid fa liya dabbir fiihi yaa xayra murid waaye loo ma defalit neex na ma fa maa ilaya suqtahu fa shukra wa ma xabasta faridan wa sabra lépp da ko daa askan suñu borom tabaaraka wa taala lépp lu mu am mbaa mu def ko da koy delloo ci suñu borom ne suñu borom moo ma ko defal bàyyi woon na lépp lu xaraam waaye day wax ne suñu borom moo muñ loo lu xaraam bàyyi woon na lépp lu naqari yàlla ak luñ sib waaye day wax ne suñu borom moo ma ko muñ loo notoon na bakkanam waaye day wax ne not gi itam suñu borom moo ma ko notloo sabartani an il xaraami qablu wa fitnatu naasi mahd wal kablu
sabartani an kulli makruhin sabartani an kulli ma la yanfau sabartani ala imtithali amrika qaharta li nafsi qaharta li hawaay wér gi yaram sax bu ko amee day wax ne suñu borom moo ma jox wér gi asaxani yowma thulatha il ahad taxliyaak taxliya xam-xam yi mu am ak yépp ak dëddu gi mu dëddu adduna yépp day wax ne suñu borom moo xam langu arab yi nga xam ne moo ko gënoon a jekku ñépp dara wax ne suñu borom moo ma ko xamal nazaa lillahu lisaan al arabi allamani nahwa maa al arudi man qaada al a'zam fi qaridi xam-xamil islaam yi itam lu mel ne fiqhul islaami ak usulul fiqi yooyu it lam ca xamoon nga xam daa géej woon ci ñeenti mazahib yépp dara wax ne suñu borom moo ma ko jox warastani fiqha al imaami malikin warastani fiqha abi xanifa warastani fiqha al imaami safii warastani fiqha al imaami ahmada nga xam ne day wax ne xam-xami fiq yooyu yi nga xam ne mooy ñeenti ngir yi suñu borom moo ma ko jox léppam da koy delloo mucc gi muccoon jaar ak murid yi itam ci yoonu mucc loolu daa wax ne ci suñu borom laa koy defee moom laa koy sàkkoo najaati wa injaayi wa xawsi istiqaamatan uxaawiluha billahi ba ci jégal gi mu jégal noonu yàlla yi mooy koo xam ne mësta gis ne kenn dana jeexital ku may suñu borom tabaraka wa taala dana wax ne laysa yakunu fi jami al alamina muathirun fi atharin ma waaw wa laysa yuathiru siwa llahi al alim subhanahu fardan dara sax ne man danna taathiran li gayri llahi subhanahu fa huwa jahulun llahi ku jàpp ne kenn ngi jeexital ku may suñu borom xamal ne yow réer nga te ci mpo nga ne xamoo li xew suñu borom rek jeexital gi nag moom mooy jariñ mooy lor man danna gayra llahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarin kadin wa dur ad dur wa nafu min arrahmani nekkoon koo xam ni daa fàddu wëlis mbindeef yi seeyal léppam ci biir suñu borom taala ci waxin nga xam ne daa xam ne xibtu anil muluki lil mumalliki bàyyi naa buur yépp ngir jëmmi suñu borom fàddu naa wëlis akwaan yépp itam ci biir suñu borom tabaaraka la xibtu anil akwaani fil mukawwini waaw loolu mënoon nañ ci wax lu bari waaye waxtu wi xëy na du ko may mooy koo xam ne mës ta gis lenn lu ma yàlla ci mbir mu mën a doon it huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi cheyin léeg-léeg mu ne anta alladi lastu ara siwaaka faqud zimaami aw li nii hudaaka bu ñëwee ci bëgg gi mu bëggoon suñu borom tabaaraka wa taala moom moo waroon nekk sax waxtaan wi sëriñ Basiiru wax na ne dafa mel ne suñu borom da ko mooñaaleeg bëgg ko bëgg suñu borom dañ ko mooñaaleeg moom ba mu demagut daara la déggoon sëñ Mamour Anta Sali ak soxna maam Jaara di net li ne gaa ñu baax ñi dey bokk na seen aada guddi gi ñu koy dundal nee na booba la tàmbali bu guddee ba ñëpp nelaw mu dem ca jullikaay ba taxaw fa di julli kon fu ak bëggam suñu borom dafa feeñ rek maanaam seey ci bëgg suñu borom tabaaraka wa taala ci ay waajuram la xamee ne topp yàlla da lay jegeñeel suñu borom waaye mooy yàlla da lay soril suñu borom boobee la muñ nag lépp lu dig mooy fi ngay xamee bëgg gi bëgg suñu borom mooy ci njëlbeen képp kuy wëlliyu ci réew mii wala ci gànnaar wala ngay borom xam-xam bu sa xam-xam sell seeti na la moo xam ngay dund wala boo faatoo mu dem seeti sa bàmmeel moom lay wax ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umuri ataaba nga xam ne suñu borom rek la ma sa bëgg mës sa jeng jëm ci keneen ku may moom bëggu suñu borom it moo doon bànneexub xolam li mu wax ne liman nafa tathira an siwaahu kulli wa ma lixtaarahu ahwaahu nekkoon ci cofeel ak shawq bu sax wax na ba tey wajjahtu kulliya daa qurbi min allahi xillan wa xibban wa daa shawqin ila allahi shawq mooy ki nga xam ne dafa am ab soppe te ki bëgg dëgg-dëgg yitteem mooy dem fa ka mu bëgg fa mu ne jegenteeg moom kese
boo mën a gut a dem nag ca soppe ba yëg-yëg yo cofeel yi ngay am ak nammeel gi nga am loolu la ñu tudde shawq boobu nag moom dafa saxoon ci moom ci namm suñu borom bëgg suñu borom itam jëpp di dem ci suñu borom shawqi li man garbun lahu wa sharqu wax na ko ba tey am na sëñ Basiiru wax na ne am na tubaab boo xam ni dafa nekkoon njaareem doon am gan ñëw bëgg a leb bëgg a sëñ bi dimbale ko ci lu mu terale gan gooy gan gu mag la gu jógoon France mu ñëw di ko sàkko ci moom 3 junni ne ko nag boo ma ci dimbalee dinaa fexe ba maag sama gan gii ñu fexe ba woyofalal la ba nga mën a kii moom lu bari daal ñu woyofalal la ko fekk mu xamul sëriñ bi ne ko yow mi nga xam ne ginnaaw da nga am ay aajo yooyu lijjanti sàkk ko ñu dimbale la ci suñ kem kàttan man ba ma xelloo ba léegi mësuma bëgg lu may yàlla subhanahu wa taala te fi mu ne nii am naa ko ba mu doy sëkk kon yow mi am yitte nag da ngay sàkku rek sa yitte waaye bul jéem a xam man sama bëgg ndax man genn bëgg laa mas am muy suñu borom tabaraka wa taala suñu borom moo doon léppam ñaan na ba tàyyi suñu borom may ko cofeel gu dëggu ci xolam waaw daa wax suñu borom ne ko dama bëgg sama xol yitteem jëpp di yow ijaal fuaadi bi ka istighali yàgg naa waxit suñu borom ne ko man yow rek yaay sama xarit washhad bi anni taxasuka huna xillan wa xibban yaa ilahi léeg-léeg sax mu wax ne man suñu borom laa gën a bëgg ci lépp lu may moom washhad liya dahra bi annaka al ahab lii min siwaaka wa nabi baadul ahab yow laa gën a bëgg ci lépp lu may yow loolu léeg-léeg mu giñ ko sax nag yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wa nabi baadul ahab ñaan na ko ba tey cofeel gu dëggu mu may ko ci xolam waduudu kun lii abadan bil wuddi waxin yooyu bari na lool ci mbindam léeg-léeg mu ne sax man jàpp naa ne moom bëgg na ma ndax suñu borom nee na ana inda danni abdi bii te man li ma jot ci moom mooy bëgg na ma jàppe na ma jaamam xam waxin yooyu waxin ni cofeel la danantu wa huwa inda danni abdi anni xilluhu wa xillu abdihi wa annani xibbun lahu wa xibbu rasulihi wa xibbu man yuxibbu ba ni ko suñu borom defe nag mu am cofeel gu wér goo xam ni moom mësta ñàkkuk cofeel moom ci suñu borom waaye dem na ba cofeel gi wér ci màndarga yu leer muy wax nag wax yi ne man ahbabtu rabbal alamin wax na ko ba tey ilayya qaada xubba rabbil alamin kun fa yakunu saadiqan lastu amin wax ne suñu borom rek mooy sama soppe fi mu ne wa huwa taala sarmadan mawdudi anta liyal maqsuudu wal mawdudu suñu borom rek mooy sama soppe mooy sama yitte moom rek laay dàkk moom rek laay def wéttalu xol ak sax ci wax ne huwa muraadi laa uridu xayrahu fi sirri wal jahri wa abgi xayrahu moom rek mooy sama xememteef moom lay wut bëgguma keneen ku may moom ak leneen lu may moom ku may bëggit ci biiram laa lay bëggee xubbiya fillaahi wa buxdi fii ku may noonu itam ci moo tax ma noonu la ku ma àndalit moo tax ma ànd ak yow bihi uaadi wa bihi uwaali wa huwa taala almutaalil waali moom rek mooy sama kilifa huwa wali yii wa lahu tawxiidi moo gën a yay ci man sama mbégum xolit ak dalu xolit ci moom rek laa ko yége suñu borom moo tax mu dëkkoon ci di déyaaleeg moom naajaytuhu qablu tanaajiyal muhibbi wa fil munaajaati xawaytu maa uhib damay déyaaleeg moom déyaaleeg ab aji sopp ku ko bëgg waaye déyaaleeg itam lépp ci ay teggin lay tege du wax baat mukk yoo xam ni day ñàkke war ma suñu borom tabaaraka wa taala musu koo wax léeg-léeg mu ne te loolu gis ngeen ci nit ñi bëgg yàlla léeg-léeg ñu wax baat yoo xam ni seen mbégte mu ëpp moo leen ca yóbbu ñu koy rëccuwaat waaye moom mës ta wax baat yu mel noonu dara wax ne shaqa alayya rabbi suul adabi maaka fahdini wa yassir matlabi lenn luy wane ñàkkee teggin sama digg yow daal loolu mooy li gën a tiis ci man moom fosuma koo def mukk te fosuma def sax am rëcc ba di ca tabbi mbooleem baat yi tegtale ak cofeel léeg-léeg mu dajale ko jëfandikoo ne suñu borom rek
moo ko yelloo moo ko moom ci man shawqi wa wuddi wa mahabbati maan liman jalaalan wa jamaalan jamaa xubbi wa wuddi wa ridwaani wa mahmadati liman xabaani bi ma qad faaqa madnuni wax ne sama bànneexu bakkanit ci sunu borom rek lay jëm hawaanan taxaalil xaqi hawaanan taxaalil xaqi wal xaqu diinuna xasidaam yi yëpp dafa wax ne li tax ma koy bind li tax may bind du dara lu may bëgg jëmmi sunu borom ji tabaraka wa taala kese wasalli ya baaqi salaatan bi salaam ala alladin qaadat lahu minni alqilaam bika li xubbi daatika alkarima léeg-léeg sax mu giñ ci yàlla ne man kat ku bëgg yàlla laa xam nga loolu waxi ni cofeel day feeñ foofu léeg-léeg mu ne wallahi inniya xillun lil ilahi bihi xibbun lahu duna kasbin fihi ujzaahu léeg-léeg sax mu ne ba ma nekkee di soppeeb suñu borom daal loola damaa doy sëkk amatul leneen lu may soxla feneen fuzutu bi xubbihim wa inni muktafin billahi fal muta kafaafan yaktafi léeg-léeg mu wax suñu borom ne ko noonu yàlla yi ma nekkal damaa bëgg nga xamal leen ne man fi yow laa ne nekkuma fi ñoom wa allimil aadaa anni indaka laa indahum busharatan li jundika ne suur ci biir xasida gi nuur dara ni mu wax ne ñoom kat xam nañ ko fi mu ne alimatil aadaau anni indaka laa indahum xam nañ ne kat man nekkuma ak ñoom waaw mooy jëmm joo xam ni keroog bi magi kajoor yi dajee bëggoon ko yóbbu ca buur ba gis ngeen lam leen tontu qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi boo demee ci buur bi nekk ak moom da nga am lii da nga am laa ma ne leen man yàlla doy na ma te doyloo naa ko sëñ Basiru nee na da leen wax ne man dama rus di dox di wuti buur beneen bu may suñ borom tabaaraka wa taala keroog bi ko buur bi wooloo itam sëñ mat lamin nee na dafa wax ndaw la ne ko qul lil amiri astahyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah rus naa yëkkati sama tànk yi di dox jëm ci buur malaayka yi di ma gis muy beneen buur bu ma yàlla loolu da rus naa ko moo tax wuy jiwul buur ba mësta wuy ji ab buur ñi mi àndalit dara wax ne man tawajjaha ila arrahmani rahim raafaqnaahu ku jëm ca yàlla maag yow ànd maag yow noo ànd ku jëm feneen nag xamal ne teqalikoo nañ séqu maag yow dara moo tax diineem mooy bëgg yàlla diini ya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi sarmada loolu wax na ko ba tey diini ya xubbullahi ma xubbi alladi al ida qama diini ya xubbullahi wa rasuli mahabbatullahi wa xubbul muntaqa diini wa qaada li munadawi tuqa wax na ko ba tey diini ya xubbuhu wa xubbu dikrihi wa abdihi rasulihi wa shukruhu wax naa ba bay di ma wax ne diini nangam bari na waaye li ko firi mooy lii mu wax ni dafa wax ne jaamu yàlla geeg tawxiid jeg yépp sama tawxiid ak sama jaamu yàlla yépp daa tegu ci kaw ak cofeel yaa xayra maabudin bi xubbin ubida moo tax loolu lépp bu àndee mooy doon diineem cofeel gi moo lal lépp bëgg gi mu bëgg suñu borom moom dana wax ne bëgg gi ma bëgg suñu borom loolu damay kat teraanga la ju ma suñu borom defal waaye loolu tawfiix la karaamati xubbul ilaahi wan nabi wax na ko doon ku sellal nag ci bëgg gi yasduru min kulliyatil ixlaasu ku sellal suñu borom ku sellal ci bëgg gi mu bëggoon suñu borom tabaaraka wa taala dana wax ne man du ma def mukk luy wàññi sama cofeel ci suñu borom xalaatuma ko lam yanxuni shay'un nahaani rabbi anhu wala shay'un yuqillu xubbi dana wax itam ne ñëpp war nañoo xam bëgg gi ma bëgg suñu borom loolu kenn waru ko nattable daral wara anni lahu abdul habib waaw ku réerul rek xam nga loolu wax na ci lu bari ba àgg ci sax ak njëlbeenam nit ñi jàppe ko ku ënt ak sagoom ku xelam neexul ngir bëgg gi mbëgg suñu borom qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari suñu borom it mësta nongu dafa nekkoon kuy taxaw fi kanam fu mësta nongu ku def lenn lu xajamal
wala nga sikkal wala nga ñaawal derub suñu borom tabaraka wa taala bu ñu ko mënee wax. dana wax ne dababtu an hadratihi almuqaddasa dawi shaqa wal anfusal munajjasa. ñi nga xam ne baaxuñu selluñu ñooñu duñ ma romb mukk di dem ci suñu borom. shirk itam dababtu li xayrillahi ma lam yaliq bihi. dababtu an janabihi al ali israaka kulli mushrikin gabiyi. mën naa ko misaale bëgg gi mu bëgg suñu borom mën naa ko misaale ci ni mu bëggee woon qul huwa allahu ahad. qul huwa allahu ahad yonente bi dafa xam ne mooy sifatu rahman. dafa am saxaabi boo xam ni da ko daa jullee ba ñëw wax ko yonente bi laaj ko waaw lu tax yow booy julli qul huwa allahu ahad rek ngay tari mu ne ko li annaha sifatu rahman wa ana uhibbu an aqraa biha. day melow suñu borom tabaraka wa taala. gis nañ Sëñ Tuubaa léppam léeg-léeg day wax ne ci qul huwa allahu ahad laa koy defee wala ci laa ko amee. xasaayid yi day wax ne zintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaayid tawxiid yi. xasaayid tawxiid yi ci qul huwa allahu ahad laa koy defee. léeg-léeg mu ne teraanga ma yi ma suñu borom di teragal itam ci qul huwa allahu ahad lay amee akramani bi qul huwa allahu ahad. léeg-léeg mu ne sax tawxiid yi ci boppam maa ngi ko amee ci qul huwa allahu ahad lii jaada bi tawxiidi rabbil ahadu mus jaada lii bi qul huwa allahu ahad. léeg-léeg jàngal xamal li ko suñu borom di xamal nee na bi qul huwa allahu ahad lay amee allamtanii bi qul huwa allahu ahad. yee gi ko suñu borom yee nëbbahanii bi qul huwa allahu ahad. tuub sax day wax ne tuub leen tuubu lahu bi qul huwa allahu ahad. jébbal gi mu jébbal léppam suñu borom tabaraka wa taala day wax ne bi qul huwa allahu ahad la amee. yaa rabbi qad aslamtu nafsi fil ahad laka huna bi qul huwa allahu ahad. dundal gi ko suñu borom di dundal ci kaw suufit day wax ne bi qul huwa allahu ahad ci lay amee. ahyaytanii bi qul huwa allahu ahad. wér gi yaram gi mu am asaxani yowma thulaathaayil ahad muxtariban bi qul huwa allahu ahad. mbabb gi mabbu tabaxub kéefër ak bokkaale suñu borom loolu day wax ne ci qul huwa allahu ahad laa ko defee. hadamtu maa lii liya banaahu man jaxat min dararin bi qul huwa allahu ahad. dababtu anhu kulla mushrikin jaxat mujahidan bi qul huwa jihaad ji bi qul huwa allahu ahad. qaataltuhum bi qul huwa allahu ahad. mallakani tawxiid rabbil ahadu mus kaana lii bi qul huwa allahu ahad. lépp rek qul huwa allahu ahad ci lay amee. lépp lu muy def day wax ne li wajhihi la moo tax ma koy def ngir jëmbam ja. julli gii muy julli dafa wax ne maa ngi koy def de waaye jëmmi suñu borom rek moo tax may julli. masaktu bil kitaabi daa iqaama li wajhihi salaata. bëgg gi mu bëgg alxuraan yi dafa wax ne jëmmi suñu borom a tax. li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu wa xamaani an itaab. jàng gi muy jàng alxuraan ak digle gi muy digle ñu koy jàngi dafa wax ne jëmmam a tax. iqrahu fi leyli wa fi nahaari li wajhihi wa sirri wal jahaari. tasbihaat yeeg ba ci tagg yonente bi day wax ne jëmmi suñu borom a tax. ila nabi li wajhihi am daaxi. jéggal gi mu jéggal noonu yàlla yeeg nit ñëpp day wax ne jëmmi suñu borom a tax. li wajhi man anhu afa ankum afa afawtu an il aadayi turran li wajhi man nafaahum li gayri. lépp lu muy jël mbaa lu muy bàyyi day wax ne jëmmam a tax. li wajhi rabbi al ali axadtu maxtaara li wa aksahu nabastu. bëgg gi mu bëggoon suñu borom it da doon luy yokk moom joom wax na ne suñu borom daa jeq ci sama xol bëgg goo xam ne waxtu wu ne day yokk. bu dee fukk tey suba téeméer lay doon. tan mu mahabbati allati lii haajaha rabbi alladi kulliyati qad waajaha. yi yokk cofeel googu wax na ci yu baree bari ngir bañ a gën a guddal mën nañu ñëw ci masalan ci misaal rek coono yim daj ci dundam noonu yàlla yi teg ko ko tubaab yi teg ko ko ci ak tooñ juróom-ñaari at ca Gabon ñeenti at ca gànnaar juróomi at ca Jolof fukki at ak juróom ca Njaaréem yooyu yëpp danaa wax ne li ma koy muñe mooy bëgg gi ma bëgg suñu borom moo tax ma koy muñ. nett li na boom ne nekk naa fi bërëb boo xam ne ca tukki ba dara waru ko fu waay romb di ma gis boole ko wax ju ñagas ñu di ko wax waaye walam yazidni dalika illa xubbu man qaala wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmi lumur. loolu damaa gën a yokk rek bëgg gi ma bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. loolu yi waxal na ci boom lu baree bari saxoon itam ci tagg suñu borom tabaaraka wa taala. loolu it mënoon nañ cee ñëw mel na ne waxtu bi jeex na. tagg gi mu doon tagg suñu borom
mënoon nañ ci ñëw bari na xasida yu mu def yoo xam ni xasida tagg suñu borom la tabaaraka wa taala moom tagg suñu borom da ko mëntoon a da cee mëntoon a noppi la wax yallaahu yaa xayu alladi laysa yamut maa li ani thana alayka min sukut danaa bànneexu itam ci tudd turu suñu borom tabaaraka wa taala loolu it diggam ak tudd yàlla mënoon nañ ci wax lu bare bare bari waaye waxtu wi moom jeex na moo tax fi ma koy jeexale gàttal gi mooy waaw kon ma wax lu tuuti rek ci ni mu doon bànneexoo tudd yàlla loolu mën naa ci joxe misaal ci xasiid ak nooru daare di masala nga xam ne ñaari baat yu mu wax rek nga gis mu dellusiwaat ci tudd suñu borom yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa quduusu yaa mukrimi yaa laka sanaa walhamdu wa shukru maa ala alladi fadlaka li qad jamaa waaye nes tuut mu ne yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa quduusu yaa mukrimi yaa karramtani bi kawnika alkarima wa qutta li nusrata wa takrima nes tuut mu del siwaat yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa quduusu yaa mukrimi yaa fataxta baaba shukri lii wan xalaqa baabu shikaayati la daya muxlaqa léeg-léeg mu del siwaat yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa quddus yaa mukrim yaa alhamtani waffaqtani lil xayri asamtani min al wara wa deri noonu la ko toppe ñetti téeméeri bayit ak nangam da doon bànneexu ci tudd turu suñu borom moo tax dafa jaayante woon ak suñu borom waaye suñu borom fay na ko dana wax ne dama jaayanteeg moom lim jaayanteeg moom mooy bi'tu muraadi bi muraadillahi sama bëgg-bëgg dama ko jël seel ko ci bëggug suñu borom sama mbég ma seel ko ci mbégum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim ne wax ne moom la jaayante itam mooy dama ir yi du wax mukk ne man mbaa lii ma moom saa yu ko waxee dana ko jéggalu léeg-léeg mu wax ne astaghfirullaha min qawli ana wa ma'i wa lii wa indi wa min dhanni wa min qasami jaay lépp lu dul suñu borom jënde ko suñu borom waaye suñu borom it fay gu mat sëkk wax na ne nafa alladi lam yarda lii wa satara sirri wa aybi wa mabiaati stara jënd na lépp li ma doon jaay waaye ci laa xamee ne mooy ki gën a mën a jënd nag ndakate allahu xayru mustarin wa mugnin liman bihi maa annabi yastaghni mbigam méppit ci suñ borom rek la woon fi ne Sëñ Tuubaa boo gisee waxam jëpp leen na koy bégloo mooy jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala farixtu bi anna allaha laa rabba gayruhu mbégam fu mu ko waxee rek day wax ne damaa xam ne yàlla kat moom rek mooy yàlla moo tax ma bég farraxani kawnul ilahi lwaxida nekk gi mu nekk di kenn loolu moo ma bégloo farraxani qidamu rabbi wa xuduusu alaalamina wa zafirtu bilxadis des gi mu fi desit mu wóor ma ne du fi jug loolu it ba tey jural na ma mbégteem xol farixtu bi anna allaha baaqin wa malikun moo tax mu bëggoon lépp loo xam ni taq na ci suñ borom mbaa suñ borom bëgg na ko bëggoon na alxuraan ni ma ko waxee léegi ngir ne waxi day waxi suñ borom bëggoon na weeru koor ndax ci la alxuraan wàcc mu wax ko ne bëgg naa la inni uhibbuka ya shahra siyaami alxuraan mi wax ne ko yaa kitaabal karimi anta habibi alxuraan moo doon léppam rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi bëggoon na itam yónnante bi waxtaan nañ ci lu gudd waaye la taxoon mu bëgg ko nee na mooy jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala mi ko yónni bëggoon na diine lislaam ndax nee na suñu borom diine jooju la jàppe muy diine dakara rabbuna taala anna islaamahu diinu ladayhi man na moo tax mu daan diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinan siwaahu sama diine moom lislaam rekk lay doon ndax ginnaaw mooy diine ji suñu borom bëgg ci lay ne moo tax danaa léeg-léeg sax mu ne jaay naa leneen lu may lislaam jënde ko lislaam bi'tu siwal islaami bil islaami néegi yàlla itam noonu la ko bëggee woon cheikh Mouhamad Abdallah al Alawi ci an-Nafahatul Miskiya nee na njëkk muy dem ci géej gi kër ga mu amoon ca Touba defoon na fa fukki jàkkaak ñaar ci biir kër gi nga ne kees gu ne dana fa def jullikaayu boppam te guddi gi bërëb bu ci ne dana fa romb julli fa muy fukki waxtu yeeg ñaar daawul gis pàkk bu tàlli
lu may ne dafay wàcc julli fa moom. Seyxuna mañ ko boole loon ba muy dem gànnaar Seyxuna nee na dañuy def fu ñu romb suuf si tàlli mu ne fii de xoqa lillahi an yusjada lahu fi hada al makan daal di wàcc neen di julli ba nar waxtu wi nar a dem nee na mu mujj jaar ak moom ci ay xur yoo xam ni maanaam foofa talliwut. moo tax jëmmam da wax ne yawmu wajhi bayta rabbi al haram. julli yi muy julli itam am na fu mu wax ne bëgg yàlla moo tax may julli fi ne yaquuduni li salawaati al xamsi xubbu alladi qad jaada lii bi xamsi. këram yépp ay jàkk la wajal buyooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida ijal buyooti rabbi ma masajidi saadatan li raakiin wa saajidi. samay kër sax ak sama bërëb yi na neex ci képp koo xam ne day jullil suñu borom tabaraka wa taala. léeg-léeg sax mu ne néegub yàlla bee moom séquma ko kenn fustu bi baytillahi wal amini. xam nga sëñ Tuubaa moom mooy ki gën a jàmbar ci li yàlla sakk la wax maanaam yii yëpp di wax ne séquma ko kenn maanaam keneen kuy defee da nga ñëw dimbali ma ci rek waaye maa ko moom. tawxiid gis nga dane maa ko moom bëgg yàlla suñu borom it di wax leen am na fu mu wax dina ñëw ci kanam wax ne suñu borom moom it séquma ko kenn. loolu yi ci la nekkoon bëggoon nit ñi itam ngir ne njabootuk suñu borom lañ. gis nañ mu ñaanal ñëpp am na fu mu ñaane sax wax ne wal tuxni kulla fajirin wa fajira wa kulla tajirin wa kulla tajira an irrukuni bil adali umma xayri rasulin di hibatin jamma. képp koo xam ne daa nekk ci ndëngte na nga ko jox lu ko doy ba mu bàyyi ndëngte googu nekk ci njub nga xam ne ñëpp la daa ñaanal. tariqaam bi mooy tariqatu iradati wajhillahi da wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. mas naa yónnee ca daara ja ne leen koo xam ne addunaa ko tax a jug na dem bàyyil ma fi daara ji. sëñ Basiiroo ko nettali koo xam ne alaaxiraa ko tax a jug na dem bàyyil ma fi daara ji. koo xam ni adduna ak alaaxiraa ko tax a jug na dem bàyyil ma fi daara ji. koo xam ni yàlla kese ko tax a jug nag mu toog. murid yi ko toppit da leen askan ca la alquran waxoon te suñ borom waxoon ko yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajha allahi. wirdam wi itam da wax ne al maaxuudu min allahi man léppam dafa laaleeg suñu borom tabaraka wa taala. ndénkaaneem yépp it mooy daw leen jëm ci suñu borom. ila alladi ma in lahu usulu subhanahu wala lahu fusulu ruumu firaaran wa lahu sabilu yati liman salakahu alqabulu duumu ala xubbil ilahi. loolu moo doon ay ndénkaanam ba nag ni ko suñu borom subhanahu wa taala nag wuyoo nag xam nga suñu borom ku ko dëgmal ci lii ma wax lépp te suñu borom nee na man ataani yamshi ataytuhu harwalatan. boo dee dox di ma wut si damay daw gàttandu la. moo tax suñu borom wuyu na ko moo tax ci mujj gi nag dañuy gis muy sant ne ko wuyu nga ma ajabtanil yawma ijabatal qadir yaa xayra mu'tin bil ijabati jadir. léeg-léeg mu ne labbaniyal jamilu wa huwa samaha wuyu na ma moom suñu borom tabaraka wa taala ajabtani ijabatan qad kalla anha siwaaka wa azaltal kalla. wuyu nga ma wuyu goo xam ni ku dul yow mënu ko. yemut ci suñu borom yemut ci wuyu ko waaye da ko xëcc nag nee na yàgg naa ñaan suñu borom ne ko xëcc ma wax na ne ko aatini bila tawaani maa ngi lay wut si rek waaw xaa dooma gàttandu nag. waaye gis nañ mu wax ne dalaltanaa bika alayka yaa raqib tegtal nga ma sa bopp xëccal nga ma sa bopp dallani allahu alayhi fa araf qalbi bihi wa min fuyudihi garaf. dallani allahu ala allahi suñu borom xëccal ko boobam tegtal ko boobam def ab doxamit lépp tegu ci cofeel yaquduni lillahi xubbun wa jamal. gindi ko yemul ci loolu mu àggale ko itam ci borom mu wax ne moo tax ci mujj ñu gis muy sant yàlla lu bari di wax ne man kat fi ne àgg naa ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. te leen àgg nag wax ne àgg bari na ñu koy wax waaye àgg gi ma àgg nag àgg gu wér la. wusuluna li dil wujudi wal qidam muhaqqaqun wa saanana amma sadam. àgg gu wér waaw goo xam ni daree xajam-xajam nekku ci. yii may bëgg a wax nag
dañ ko fi mas na koo déggee ci ndax leeral ko du fi xaj mas na koo déggee ci ñaar yi borom xam-xam yi daa wax qurbul nawaafili ak qurbul faraidi. qurbul nawaafili mooy la Buxaari nettali ak Muslim muy xadis bu amul sikk sàkk mooy fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basarahu alladi yubsiru bi loolu mooy qurbul nawaafili. qurbul faraidi mooy lu mel ni wax ne yu'adhibhumullahu bi aydikum suñu borom di sab dégg ak ngay déggu suñu borom ñaar yooyu wuute nañ. bi mu àggee ba àgg nag ci ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax ne yow ndax mën nga àgg ca buntu kër kilifa ga buur bu sell bu baax ba bu ñu ko doon misaal ci mbirum adduna rek buur bu sell bu baax bi nga xam ne dara la jeexalut te boo fa demee lépp xéewal nga fa léppi taara nga fa buur bu baax boobu ñëpp bëgg a dem man ngaa dem ba ca buntu àgg ca buntu kër ba te doo dugg waaye nee na man damaa fat nasaani min al baraya samadu damaa noccee ca biir nit ña dugal ma ci biir xadra bi tàpp ma ci boppam itam awaaniyal mughni ilayhi bi karam awaytani ilayka ya karimu yëmul ci loolu dafa féete ak man it ndax mën a laa dugal ci biir kër gi te du tax mu séq ak yow waaye nee na walaaniyallahu alkarimul baaqi waaw féete ak man ci defal ma mbégte waalaytani bil bisri wal wilaya wa bil luhaayi xujjatan wa aaya ak i teraanga yu bari yu tàmbalee ci mbég mu sax dakk ala ana lanil baaqi suróoran laa yarim mbégte moo xam ni day sax dakk moom la tàmbaleeg man def ko sama xol leeral sama dënn itam sadriya mashruhun wa qalbi mutmain wa qalbi yatma'an moo tax nee na fii ne man sama bis yëpp bisi iid la wa kullu yawmin lii yuraaka yawmi iid léeg-léeg sax mu waxtu waa bi ne leen man de la ma suñu borom digoon gis naa ko yéen na xaw ma lim leen digoon gis ngeen comme déet inna wajadna mal karimu waada xaqan fa hal wajadtum alladi qad awada waaye ànd ak bi mu ko fateet dugal ko ci biir xadra beet yooyu yëpp teewul léeg-léeg mu ne damaa yaakaaraat yeneen i buntu it laa bëgg ñu ubbil ma ko fi ne awaaniyallahu lahu wa artaji minhun fitaaxa baabi xayrin murtaji yeneen i buntu daal laa bëgg ñu ubbil ma ko ndax suñu borom yëmul fenn te inna ila rabbika rujaa ila rabbika kadxan fa mulaaqihi moo tax foofu mu wax ne fi mu ne mën nañ laa dugal ci biir kër gi fat la te doo giseeg dégg nga borom kër gi xam nga waaye nee na man laqiyani alxayu alladi laysa yamut daje naag man may na ma dajeeg moom laqiyani liqaa man macha faal daje boo xam nit kuy def lu ko soob rek moo man daje bu mel noonu daje boo xam nit daray rax-rax nekku ci itam daray pexam seytaane nekku ci laqiitani bi gayri makrin wa guruur yii itam am na maanaam saayir Sëñ Tuubaa lu mu wax rek maanaam nit sariya mën nañ koo dégg lii am na maanaam mu ci wax moo xam ni ñëpp ko mën a dégg am na fu wax ne laqiyani bi dikrihi lbaaqi alqadim alquran ci la dajeeg man xam nga loolu ñëpp mën nañ koo dégg teewul nag murid yi mën nañ ci am seen yeneen i maanaa yoo xam dañ koy bégge ci seen xol waaye lu mu wax rek ci wax na ko ba mu leer xam nga buur bi itam mën a laa ubbil kër gi ñëw ba dajeeg yow te doo gis xar kanamam waaye nee na man muril na ma xar kanam ba janloo naag man waajahani lbaaqi bi wuddin abada waajahtu rabbi wa rabbi waajaha kulliyati mahabbatan lii haajaha daa janloog sama lépp janloo goo xam ni itam daray istidraaj nekku ci daray pexem seytaan nekku ci waaye léeg-léeg firi na ko moom it firi moo xam ne ñëpp mën nañ koo dégg mooy jamaalu rabbina tawajjaha lana waajahanil jamilu ni'ma bi jamil ak yi ni demee waaw waajahanil akramu bil qur'ani ci alquran la amee loolu wax na ko ba tey buur bi itam mën a laa ubbil fot la xool la bët itam janloog yow te du wax ak yow waaye nee na man wax naa ak man kallamani taklima di ixfaa'i kulliyati xama bila jafaa'i fuqtu siwaaya bi xitaabil baaqi foofi tekki na ko maanaam zahir am na fi mu leer naa wax na ne naajaaniyal munzilu bil qur'ani ci alquran la wax ak man loolu ñëpp mën nañu ko dégg mën naa wax ak sax ci wax ak yow te du la jàppe gan
waaye man neen damaa jàppe gan tàmbaleeg man nag ay teraanga diftul karima wa ataaba lil qira waaw léeg-léeg sax mu ne lim ma ganale mooy jëmmam ju sell ja moom la ma ganale wajjaha lirrahimu fi uxraahu bi daatihi wa wasfihi qiraahu yëmul ci loolu neen dama bëggal boppam itam te nee na bëgg moom la ñëpp war a jéem a wut suñu borom bëgg la wal xubbu xayru maa li saxsin wuhiba walaw ka mithli mil il ardi dahaban bëgg neen dara melut ni moom ci kaw suuf suñu borom bëgg la waaye nee na man am naa tawféex yi bëggal na ma boppam def na ma sax xayra xabibin abdan lahu xillan lahu xayra xabib ngën ji ab soppe la ma def yëmul ci loolu bëgg gi mu ko bëgg nag ci la yeneen teraanga tàmbaliwaat mooy xol bu sell damay wax noonu rek bàyyi wax bayit yi ak neexit woo xam ne nee na mësta am ci kaw suuf wu sax dàkk adduna ak alaxira maanaam def ma itam gisatuma lenn lu may moom jox ma itam ngërëm loo xam ne itam daal may far gërëmal boppam ngërëmam la gën a mag nag radiya anniya ridahul akbara baaqin bi umriya yubaahil kubara léeg-léeg sax mu ne gën jàkkawee ngërëm moom la ma gërëm allamani llahu bi kawni kulliya ala ridahu léeg-léeg mu ne ngërëm damay jóge wet gu ne ya umuni ridwanu min kulli janibi léeg-léeg sax mu ne ko adhaktani fala akunu bakiya fi ne daal def nga ba maa ngi reetaan rek laay nekk fi ne luy jur jooy daal amatuma ko ngir teraanga yi nga xam ne moom la ko suñu borom di teral nekkal ko baana liyal yawma wa ba'da yawmi kawnul ilahi lii waaw yaral ko boppam itam loolu la njëkk a def jëflanteeg moom mu wax ne rabbaaniya rabbu bihi wa raqa ak rabbaaniya alxayu alladi laysa yamut wa an silaahin qad ganitu bil mumit yëmut ci loolu def ko muy jaam boo xam ne séqu ko kenn laqad sirtu abdallahi billahi waxdahu ak li mu wax ne wahaba lii kawniya abdallahi nekk di jaam boo xam ne daawatu kawni mahda abdillahi maanaam jaam boo xam ne suñu borom séq ko kenn jox ko itam ak cellte taharani rabbi min al axyaar yi sellal ko wëlis mbooleem lu dul suñu borom tabaraka wa taala maddaliya tuhra bila anjaas jox ko itam ndonal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sax ilayya qaada dul jamaali kawni fii jay bi man jëmmala jumbi la nuural kawni dama dugal ci biir jibay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ak dundam di dund ko yéemu goo xam ni dund guy des lay doon li mu wax ne wal baqaau jaana fajaani bi ma bihi fajaana baaqin mumiitun wal baqaau jaana maanaam suñu borom defal na ko baqaa xam nga jëmm ji nga xam ne moom lañ denc fa Tuubaa bu ma ko doon misaal sun kii kenn ku ne ci noonu da nga am kees goo xam ne dafa am ruux gu ne ci biiram jëmm ji ak kees gi bokkuñu ruux gi nag dafi des mu ba faw loolu ñëpp mën nañ ko dégg suñu borom waxoon na ña faatu ji jihaad suhadaa yi ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan moo tax bi sëñ mag bi jógee mag ñi ñëpp a jaaxle am na ñoo xam ni sëñ Moussa Ka ci misaal moom dafa wax ne adduna rës na barke ba dem na meññat ma saay na ngir Bàmba dem na ku mel ne Cheikh Abdallah Alawi moom dafa wax ne walakinani lam ulfi illahu mayitan bihi xasada al axyaau ahla al maqabiri waa fii ñi ngi ñëwee waa àllaaxira ngir ne fa la sëñ ba dem waaye am na ci ñoom ñoo xam ne moom dañuy xam ne sëñ bi jugu fi ku mel ne Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana Cheikh Ibrahima Diop Mashari yoo xam ne man qaala qad dahaba alxadimu dafina faqad iftara ithman alayhi mubina ku wax ne dem na nga xam ne xamoo li xaw yëmut ci loolu yëmut ci bëgg ko ak fat ko ak jàppe ko gan di ko teral waaye da ko gërëm nekkal ko tërbiyal ko boppam sellalal ko boppam jox ko nag al ilmu ladunni xam-xam boo xam ni nekkul ci li ñuy jàng nga xam ne suñu borom moo ko xamalal boppam
wahabta li uluma man taqaddamu wa man taaxaru mbooleem li gaa ñu baax ñi daa bëgg lépp mu jox ko ko mën naa ko misaal rek ci gàttal ngir jeexal ci sëñ bi da ko misaal ci nee na ci digganteem ak géej gi suñu borom ak bëgg yàlla bu ko doon misaal ci géej gi ak dex gi neen dafa wax ne man damaa mar dhamitu wa ji'tul bahra fil bahri xaadiman damaa mar ñëw ci géej gi ngir wut ndox ne raajiyan saqiyahu bi ma in maini bëgg ñu nàndal ma ci ndox mu neex mii nekk ci géej gi ndoxum cofeel léeg-léeg mu ne raajiyan zulalan shabima ndox mu neex mii nga xam ne dara melut ni moom ci laa bëgg ne suut ñu gis mu wax ne sharibtu min miyahi nuurillahi maanaam jox nañ ma naan ci mos naa ci ndox mi waaye sëñ moom dara du ko tax a dëpp wàllu dellu ginnaaw dafaa taxaw rek ca buntub géej ga ba mu yàgg nee na mu ne fi ne ñu ngi may nàndal nag ci ndox yi daa wuute léeg-léeg mu ne maa un mutlaq saqaaniyal habibu maa an mutlaqa ndox moo xam ndox maa un mutlaq lay tudd léeg-léeg mu tudd maa ul faydi saqaaniya alladi maha uyubi min al fuyuudi fustu bil guyubi léeg-léeg mu ne maa un xayb saqaytani maa an bi xaybi qaqtaran léeg-léeg mu ne maa an bihi tamahara kon xeeti ndox yi daa wuute waaye léeg-léeg dañoo dem mu yàgg mu wax ne kat fi ne ñu ngi may nàndal nag fi ne am na xadra bu ñuy wax al baatin suñu borom al baatinu mi ngi may jox ci ndoxam yi saqaaniya al baatinu min miyaahihi al ghaibaati fusdu bimtidaahi léeg-léeg mu ne beneen xeetu xadra mi ngi may jox saqaaniya al mughni saqa an qad maha léeg-léeg mu ne turu suñu borom mi jox al baaqi fi ne moo may jox nag ci ndox yi saqaani ilaahi saqiya baaqin musaxihin léeg-léeg mughni saqaani ilaahi saqiya mughnin mukarrimin léeg-léeg mu ne saqaani rahmaanu wa shakuru géej yooyu benn bokk ci sa morom am na géej gu leen dàmbe ñoom ñëpp nag muy turu suñu borom yi nga xam ne mooy allah léeg-léeg mu ne saqaani allahu wa rabbiya shahid léeg-léeg mu ne sax jox nañ ma naan goo xam ni naan mësta mel ni moom bokkut ak geneen naan saqaaniya suqnan lam yakun qattu mithlahu naan gi itam léeg-léeg mu ne benn kaas lañ ma jox akramanillahu bi kaasil qawmi saqaaniya al baaqi bi kaasil qawmi saqaani bi kaasil qawmi man nawwar al xijaa jox nañ ma benn kaasub xëybu hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq waliya kaasa xaybihi llahu dahaq kaas bi nag li ci ne maa u xëybu la léeg-léeg mu ne jox nañ ma beneen kaas boo xam ni ndox ma ca ne maa um faydu la nafaytu baatilan bi xaqin fa zahaq wal xaqu kaasa faydihi lii dahaq léegi mu ne jox nañ ma beneen kaas boo xam ni xaq moo ci ne hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kaasa xaqihi dahaq léeg-léeg mu ne ñu ngi may jox ay kaas yu fees dell yasqil xadima zahiran wa batina min kaasihi dihaaqi léeg-léeg mu ne yëmatuñ ci benn kaas yu bari la ñuy bool di ma ko jox ku uusuka tasqini biha daa busharatin léeg-léeg mu ne fi ne may nañ ma nag ma ñëw di dëtam ci géej gi nag ababtu min fuyudi ma il ghaybi ababtu min fuyudi man lam yalidi géej gu ne rek mu dëtam ca waaye Sëñ Tuubaa xam ngeen ne dara da ko doyut géej googee muy fekki da ko doyut moo tax léeg-léeg mu ne ko daal dama bëgg nga far ma gasalu teen ci sama biir rek bu ko defee may naa na ci sama biir fajjir yanaa bi ama il ghaybi fii xaladi yëmut ci loolu léeg-léeg suñu borom di tàmbali di ko duyal léeg-léeg mu ne ñu ngi may duyal ay aqdaax alhamdulillahi alladi lii yamlaw jumlata aqdaaxi wa kulli yaklaw mooy ay kopp lañ may duyal ay defukaay yu ndaw ne suut mu ne ñu ngi may duyal nag ay bagaan nag ay booli yoo mag wasaltu lil jamili ahsana xuruf wa mala al jamilu lii xayra zuruf ba mujj nag mu ne nag fi ne am naam ndox nag xawaytu zulalan saafiyan xayra mawlidi
léeg-léeg mu ne weesu naa am ndox ay dex laa yor ak siyaan aza araniya llahu fi lqurani matlabati wali yanabiu fadlin axjala suxuba dotti ndox yi ma yor ak siyaan yi ma yor gàcceel na taw ndax day dotti waxtu ne ci sama xol wa fayduhu bikun li sadri jaarin léeg-léeg mu ne li muy sotti ci man axjalal hët la dafa ak dotti anam gi muy dottee dara melut ni moom ba mujj nee na man dama far lap ci biir géejug cofeel googu gariqtu fi baxri mahabbatil jalil wa baxri xubbi abdihi lxibbil xalil moo tax mu ne fi ne mëratuma saqaaniyal mugni fa lastu azmaw dootuma marati mukk saqaytani baaqi fa lastu azmaw léeg-léeg mu ne fi ne mandi naa nag fi ne xam nga Sëñ Tuubaa li ko doy bëriwul waaye bu ne ba ne ray mandi naa wa anniya rayyaanun bi asfa miyaahihi waaye teewul nag ànd ak loolu teewul mu naan ko dolliwaat ma nag allahu rabbi qad zaada xubbi lahu wa abbi waxtu woon day bëgg muy dolli liñ koy jox moom du doog mukk ba mujj nag mu ne nag fi ne juzutul buxuura riida lii maanaam jéggi naa géej yëpp xam nga géej yi moom boo ko jéggee géeju cofeel googu boo ko jéggee dara nekkatu fa moo tax kon fu mu war a dem Cheikh Mouhamad Lamine Sinqiiti moo ne ci leeral lu am solo moo ne ko qataatu ilayka al baxra wal baxru anta how wa qaatiu baxrin naxwa baxrin min al ajab dama doon dog géej gi di la wut si ndakate yaay géej gi da nga mujj di géej gi moo tax sëñ mat Lamin Jóob Cheikh Ibrahima Jóob Mashari yoo xam ne saqaaka rabbuka sirfan min mahabbati fal tasqina min baqaayal kësi jariyaana léegi nag kon nan ñëw nun di naan ci yow moo tax mu ne ko min baxri fadlika kullul awliya igtarafu Cheikh Abdullah ibnu Salah Tandaxi wax ne wa man naasu illa saailuuka wa lam tazal bi xawdika minha wurradun wa nihaaluha ida abba rakbun abba axaru baadahu dawaalayka xata yabkura al arda aaluha foofee la mujj di géej suñu borom defal ko ay tawfeex yoo xam ni am na ci loo xam ni moom ci moom nee na man du ma ko wax waaw am na ci loo xam ni nee na sañ naa ko bind waaye du ma ko wax am na ci loo xam ne rek lu néew loo xam ne sañ naa ko wax te mooy liñ ci jot a wax te suñ ñoo wax sax noonu liñ gis mu bind ko lépp ci li ko suñu borom defal moo tax nag cant gu ne sant na ko foofu lay daaneel léeg-léeg mu sant ko cant yéene lay sant léeg-léeg mu ne ko sant mbooleem ñiy sant maa ngi la koy sant askuruhu sukra jamii shakirin léeg-léeg mu ne ahmaduhu hamda jamii alhummadi ahmaduhu hamda jamii alhamidin léeg-léeg mu ne mbooleem ñi wéetal suñu borom te gëm ko seenu cant maa ngi la koy dajale di ko sant askuruhu sukra alladina wahadu wa abadu wa axlasu musrasadu askuruhu sukra alladina amanu wa aminu min alchaqa léeg-léeg mu ne ko mboolem ñi bëgg yàlla seenu cant maa ngi koy dajale di la ko sant askuruhu sukra almuhibina maa wa binnabi liya munaaya jamaa askuruhu sukra muhibin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yura léeg-léeg mu ne mbooleem ñi àgg ci suñu borom seenu cant laay dajale di la ko sant askuruhu dëhra sukura alwasilin alaarifina bilhuda almuwasilin ashkuruhu shukra alladina wasalu léeg-léeg mu ne mbooleem ñi xam yàlla aarifuuna billahi seenu cant lay dajale di la ko sant ashkuruhu dëhra shukura al aarifin alchaaribina lil utaasi algaarifin nawaytu shukrahu shukura man araf bi rabbihi wa min fuyudihi léeg-léeg mu ne maa ngi lay sant cantum ñi nga xam ne dañoo am suhóot di janloog sa màgg gi waxtu ne ashkuruhu wa lam yazal dayaana shukra alladina shahadu iyaana léeg-léeg mu ne ñi naan ba màndi nag seenu cant maa ngi ko dajale di la ko sant askuruhu sukra alladina sharibu min azbihi walil jinaani qurribu léeg-léeg muy wax li muy lim cantuk lu toll ne asamaan si lu toll ne suuf si loolu buñ ci duggoon day gën a gudd shakartu rabbiya adad al aradi maa alsamawati maa al agrad ashkuruhu mil alsama wal ardi muy dem ba wutal ko nag bisub cant boo xam ne mooy màggalu Tuuba nga xam ne cant bis boo xam ne yàlla rek lañ ci sant ci moom lañ ko xamee yàlla dolli nu ko fay te gën noo booleeg moom noo ngi jéglu bu baax maa ngi jéglu bu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu